wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. alquran nee na waxal jullit ñi jigéen ñi nañu wattu seeni bët ñu wattu seen bopp waaye seen rafetaay seen taar seen maanaam seen toilette seen yére buñ ko wan ku dul seen borom kër mbir mu doy waar nga foofu. suñu mbokk yi ñu si bari bala ñuy bu ñu nekkee ak seen borom kër du ñu sol lu rafet du ñu toilette duñ defar bu ñuy génn nag nga xam ne mbedd mee leen di xool dañuy ragale génn ñu naan waaye ak a salte waaye kii de moom nii la mela waaye xam xanaa mbubbam mi miin Louga la mbubb mi nga xam ne bis bu dee moom rek lay sol waaw. soxna si balay génn xam ngeen ni góor ñoom duñu takk or bi ngir bëgg a génn yenn toilette yi du leen ci fekk duñ ci xeesalante duñ ne mbubb sàngam de moo xew ñu lépp dajale seen kii jënde ko ñeent fukki junni sol ko ñaari yoon ñu ne xewi na ñu sànni ko fële wut leneen lu gis ko ngeen jéggal ma. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci sunu seen YouTube bii di Bamba TV doon seen boo xam ne seen la bu am njëriñ ci diina ci islam ak ci yoonu murid rawatina nag waa kër sax Seydina Aliou Seck kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné wu ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne